Bouba Ndour yëkkati ay kàddu jëme ko ci ki nga xamante ne moo di kii di Bougane Gueye Dany gannaaw conférence de presse bi nga xamante ne defoon na ko foofee ca këram waaye nag kàddu ya mu yëkkati ko jëme ko kon ci ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany ginnaaw bi nga xamante ne si def na conférence de presse boobule moom mii di Bougane nag kàddu yi nga xamante ne si yëkkati woon na ko jëme woon kon ci arrestation bi nga xamante ne si defoon nañ ko ginnaaw garde à vue boobee mu def li nga xamante ne si moo di conférence de presse boobee kii di Bouba Ndour nag yëkkati ay kaddu jëme ko ci conférence de presse bile ndax kat moom mii di kii di Bouba Ndour yëkkati kaddu yooyu fii ci jàkkaarloo ginnaaw bi nga xamante ne si amoon nañ ko benn question bu jëmoon ci conférence de presse boobee nga xamante ne kii di Bougane Gueye Dany amaloon na ko foofee nga xamante ne moo di ca këram ñu gis fa kon ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck waaye nag bala ñoo ñëw ci kaab Wally Ballago boobee ki nga xamante ne moo di Bouba Ndour li mu wax jëm ci ba kookee di nga xamante ne moo di Bougane Gueye nee na daal wax ji dafa bari lool te parrainage yi kon mi ngi suñu kanam di ñëw te moom jéemut a def dara loo xamante ne war naa mën a indi li nga xamante ne si kon moo di ab liggéeyam foofee nga xamante ne si moo di ca assemblée nationale waaye topp li nga xamante ne moo di wax ji rek di dem loolu amul benn njariñ war a ñuy garde à vue tey bu ñu jàppee daal di bàyyi wala nag bu subaa ñu woolu ko loolee nag jàpp na ne moom mii di Bougane da ko war a bàyyi xel bu baax te nag bu bëggee am dara ci li nga xamante ne moo di carrière politique am na def li nga xamante ne si moo ko war ci diggante ak sénégalais yi maanaam lépp loo xamante ni daal jàpp na ne bu ko defee sénégalais yi dana am li mu bëgg moom mi kon di Bougane da ko war a def te bàyyi kon daal bu ñu mee ba ñaar ñett rek mu génn ci li nga xamante ne moo di ci réseaux sociaux yi kon di dal ci kaw ñi nga xamante ne si moo di le pouvoir moom mi nag di ki nga xamante ne moo di Bouba Ndour yëkkati kàddu yi jëmee ko kon ci ki nga xamante ne moo di kii di Bougane Gueye Dany ndax kat jàpp na ne daal moom mi di Bougane bu dee am na lu mu bëgg ci carrière politique am li tax mu bëgg koo def kon daal li tax kon mu war a def lii moo di kon daal nekk ci xoli sénégalais yi ba loo xamante ne si kon bëgg na rek bu ko sumbee ñu fekk ko ca kon ak ni mu ko bëggee moom mi nga xamante ne mu di Bougane Gueye Dany ginnaaw conférence de presse boobee ñu gisoon kon kii di artiste bii di Wally Ballago Seck kon nekkoon fa ginnaaw bi nga xamante ne si kon daal jooy na fa ay jooy yu metti nag kii nga xamante ne moo di Bougane Gueye nag jàpp na kon daal sant na ko ca gërëm ko ci nag ci teewaay bi nga xamante ne si kon daal amaloon na ko fa moom mi nga nag nga xamante ne moo di Bougane Gueye tudd turu Wally Seck nag gërëm ko foofee nga xamante ne kon fa la nekkoon waaye nag kii di Bouba Ndour tamit yëkkati na ay kaddu wax ci li nga xamante ne si moo di teewaayu Wally Ballago Seck foofee nga xamante ne moo di ca conférence de presse ba moom nag ay kaddu yi nga xamante ne dénk na ko kii di Wally Ballago Seck nee na nag kii nga xamante ne si daal moo di Bougane Gueye Dany da koo bëgg a jaxaseek ak sénégalais yi ndax kat bu gisee ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck kon mu teew foofee mu sant ko kon te ñëpp doon seetaan li nga xamante ne moo di boobee la conférence de presse mu sant ca kii di Wally Ballago Seck kon ñu bëree mën nañoo bàyyi kii di Wally Ballago Seck te loolee kon de nuru ak jaxase goo xamante ne si kii di Bougane Gueye Dany kon bëgg na ko def ak Wally Ballago Seck ak sénégalais yi waaye nag ki nga xamante ne si daal moo di caporal moom nag yëkkati ay kàddu kon jëmee ko kon ba tey ci ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany moomee ak jooy Wally Ballago Seck yi nga xamante ne yow def na ko kon foofee ci conférence de presse ba waaye nag nee na ki nga xamante daal moo di Wally Ballago Seck li tax mu doon jooy ay jarbaatam ñoo ko indi woon foofee nga xamante ne moo di ca këru Bougane Gueye nag waaye nag nekkul loo xamante ne si kon moo fa demal boppam ngir nag teewe li nga xamante ne moo di boobeel conférence de presse moom mi nag nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck kon ginnaaw ma fa demee daal kon daal ñu bari kon di ci wax ndax jàpp nañu ne daal kii di Wally Ballago Seck wutuloon foofee dara ca li nga xamante ne moo di li nga xamante ne conférence de presse boobee waaye nag ñu bari nag jàpp ne kii di Wally Ballago Seck daal bu fa demee conférence de presse ba yóbbu ko fa ndax kat ay jabaatam ña nga ca kër ga te nag war nañ leen di mën di seeti waaye nag ki nga xamante ne si moo di kii di Bougane Gueye Dany daal yëkkati ay kàddu kon sant kon ki nga xamante ne moo di Wally Ballago moomee jëm ci li nga xamante ne si moo di ay mbiram ci conférence de presse bilee waaye nag ki nga xamante ne moo di kii di Bouba Ndour nag moom li tax mu xam ne li nga xamante ne si daal moo di Wally Ballago moomee kii di kon di Bougane Gueye Dany da ko bëgg a jaxase ak sénégalais yi kon nag loolee na moytu bu baax a baax ndax kat mën naa yàq ak carrière am mën na ko gàkkal ndax kat li nga xamante ne
moo di mbir yi daal mi ngi bëgg am loo xamante ne si daal mi ngi bëgg a am faay ci ab carrière am moom mii di Wally Ballago Seck wa tax na kon moom mii di Bouba Ndour nee na nag na def attention ci ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany mile ndax kat conférence de presse wala yu mel noonu bu su koy dee gis rek am na loo xamante ne si kon day gàkkal derub ki nga xamante ne moo di artiste bi te nag am na loo xamante ne bu mu ko nangu ndax kat turam yegg na foo xamante ne si daal sori na lool ci àddina bi kon am na yoo xamante ne si waruñu ko cee gis moom yi nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ba tax kon mu yëkkati ay ronkoñam kon di waddal kon di jooy loolee kon jàpp ne daal moom mii di Bouba Ndour jàpp na daal kon na koy dénk kon ki nga xamante ni moo di Wally Ballago moomee te nag ñaax ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany ngir nag kon mu focus kon bu dee ci politique bi kon da cee bëgg a am aw yoon mu doon def yoon yi nga xamante ni daal dana ca jaar ba convaincre ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yi ci li nga xamante ne moo di mbirum politique bi ndax ka jàpp ne daal nii mu déparé bu ko continuer du am dara ci li nga xamante ne moo di politique am boobee nga xamante ne si des na ko def kon li nga xamante ne si kon moo di ci réew mi waaye rawatina nag député yi nga xamante ne si kon des na ko wut foofee ci assemblée nationale moom mi kon daal nga xamante ne moo di kii di Bouba Ndour wax kon kaddu yooyee jëmee ko ci ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany milier ndax kat carrière politique am daal jàpp na daal kon lu nar a gàtt la fii ci réewum Sénégal jaa ngeen jëf mbokki internet yi ñuy siiful si suñu site bii di Rewmi Média ñu leen koy faral di waxee bu leen fàtte abonné te partager te aimer vidéo yi dana yokk doole page bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot